gars yi ngeen baal ma damay focus damaa wax vidéo damaa def vidéo bi après focus parce que Djibril Fall foog ma tontu ko Boy Fall foog ma tontu ko nga ne yow ñii baa leen laajee li tax ñu bëgg Sonko dañoo wax nag ab joolaa la te ñun tamit ay joolaa leen moo tax ñu bëgg Sonko nga ne loogu dafa dugg si affaire waaso waxulaa dëgg de waxulaa dëgg Ousmane Sonko xeet yëpp a ko bëgg xeet yëpp ñoo ko bëgg ñëwul si ñun lébu yi nga xool ñi ko bëgg na pat moo ëpp fuuf ñi ko bëgg la manifesté woo comme mag genre bi bàyyi la ut tur si Ousmane Sonko ok bàyyi la ut tur si turu Ousmane Sonko yow keroog am si sew Sidibé du ma wax naan daxaa sàcc parrainage am te am si sew Sidibé monument la si politique Sénégal ba demee ba wax loolu man bu mu ko waxee gëwuma ko woon mais bi ko waaj a confirmé législative yi nga ñëw ak sa goxu gaadal yow mi xamante ne sa kanam mën naa trompé nit kala gis yaakaar na wàlliw laal kala gis baa waxee nga yaakaar na wàlliw laal fekk na arnaqueur laal parrainage yi nga am daa ka arnaqué sa député daa ka arnaqué nekkata yow daxaa langaama benn yóbbu la tey di sañ a taxaw am ay bar yàlla jàll la Ousmane Sonko te yow plateau toog naa fa tagg Ousmane Sonko si comportement si jikko si dal tey gii nga sañ a taxaw fi naan agent sanga ñaay tur doo ko amee si Ousmane Sonko ngeen baal ma nag si vidéo bi ma def si moom focus nañu focus voilà nañu focus ok